أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصل اللهم وسلم على النبي الهاشمي القرشي سيدنا ومولانا ومصطفانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى كل آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. بوكي انترنت يسير سين chaîne préférée Mak TV fu ngeen mën a nekk fi mashariqi al ard wa magharibiha ñoo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi leen di ziyaara di leen balu ak di leen bal yal nañu yàlla boole baal yal na yàlla jéggal ñu sunuy rëcc yal na yàlla nangul ñu lu ñu ko jaamu tabarakallahu dellu siwaat nañu rek ànd ak yéen waxtaan bu dellu ci wàllu diine mooy sunu njariñ di njariñu képp koo xam ni jeune nga ñu yam génération. waxtaanu tey bi nag dafay dellu ci loo xam ni xëy na lëmbe na réew mi tas na famille tas na couple tas na xarit tas na dëkkandoo ba ci tas na pénc te mooy lu ñuy tuddee le secret nga xam ni bari na ñoo xam ni dañu koy divulguer lan lañ ci jublu nag loolu xëy na seen façon la waaye jullit rawatina boo xam ni mi ngi pratiquer li ko yàlla sant di pratiquer li ko sangu-sangi sant muy seyduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu xamee boppam rekk war na xam ni secret lu jara nëbb la. am na ñoo xam ni nag sama classe gi xëy na sawar walla yàkkamti walla weer seen moroomu jullit walla maa njëkk feeñal nangam jaral na leen lu ne xëy na sax tey du problème mu presse bi moo ñu gën a yitteel mais ñun en tant que ay être humain ñu bañ a wax ci benn pàcc mais dans le cadre général. secret mooy lu nëbbu defe naa ni bu fekkee ni nit ki da la wóolu ñëw ba am lu mu la dénk ni la sama diggante ak yow war nga doyloo kàddoom ba boo koy déggaat feneen nit mën nga kitaabu ci téere ni du yow yaa ko génne. donte nag sama classe gi ñu bari baatu entre nous moo ñu sonal damay ñëw ci kenn ku ma ni wóolu naa ko ni ko entre nous yow rekk laa ko wax yow laa wóolu kooku tamit ni moom it am na ku mu wóolu ni ko entre nous baatu entre nous bi dafay demaat ba ñëwaat ci yow loolu kenn mënu ko firi. am na beneen bu gën a garaaw tamit mooy nit ki danaan yow rekk laa ko wax yow da ngay tiit sax fekk waxaat na ko keneen ni ko yow rekk laa ko wax waxaat na ko keneen yow boo ko déggaatee feneen comme ni nga ko wóoloo lim la da nga ni baadu man maa ko wax te yëguma ko fekk tamit am na ñu mel noonu ci penc mi
moo tax dafa bëri ay paramètres yu ñu war a jàngate angle bi. xam nga toog surtout ci nouvelle technologie bi ñu toll, nit ki xëy na am na courage ba li muy wax day jëw, kon moom la engagé ak ki muy jëw, nga daal di koy filmer walla nga enregistré ko, jël enregistrement bi tasaare ko, moom mu demaat ba gis boppam xam ni la mu doon nëbb feeñal nga ko. moom bu defee benn bu ñaaw buñ ko bindelee, yow jàppal ni nombre ñi déglu information boobu walla ñi ko gis moom nañ lay multiplier sa nombre bàkkaar. en plus boo ko defee lan nga ci am? jël waxu jàmbur yóbbu ko pour ni maa ko siiwal, maa tax ñu jàpp ko. te au moment où ngay siiwal jàmbur, yow am nga sa junni yooyu nëbb bëgguloo kenn xamal la ko. kon ani maandu, xoola tas yaakaar boobu, xoola fecc wóllëre boobu. moo tax yàlla di wax ci alquran, am na ñoo xam ni duma leen xaare ëllëg, donte la leen di xaar mi ngi ñëw, mais am na loo xam ne dinaa leen wan seen bopp ci àdduna. te mooy ñi nga xam ni dañu yàkkamti am lu ñu xam ci seen mbokk jullit pour ñu tasaare ko. te loolu moo xew. bari na tamit léegi ci sunu mbokk yi nekk Europe, xam naa ñu baal ñu, surtout ci vie conjugale yi. da ngay nekk jigéen am ñoo fay fii ci Sénégal ñu toppal ma sama jëkkër, fan lay dugg, kan lay waxal, lan la sol tey. yow jëkkër ji bu la sa jabar wooye nekku Europe, ci ni muy waxee ak yow rek nga xam ni kii am na ku mu yónni. loolu tamit amul benn sens. le contraire tamit, jëkkër dina fay ay jigéen toppal ma sama jabar, fan lay dugg, ñan la àndal, lan la wax. kon léegi stabilité amatul ci vie conjugale, confiance amatul. jëkkër day teg portable am codé ko, jabar ji au moment où mu naan neexal jëkkër ji alma ma woote, ndeke mi ngi xool schéma bi pour décoder sa portable, xool kan ngay waxal. waaye sa jëkkër bu demee ba tëj portable am, même bu fekkee ni am na lu muy nëbb, amul courage wax la ko, respecteel ko boppam. nettali nañ ci lu reelu, jabar ji bàyyi ba jëkkër ji di nelaw mu décoder portable bi di xool, jëkkër ji xel mati ko ni ka boo seetaanee ba pare nag maa ngi lay ñaan booy jooy nag nga jooy ko ci biti, ndax damay nelaw. parce que xam na ni la muy gis ay jooy moo ci tegu. foofu tamit ñun góor ñi, kon ñun lan la ñuy nëbb tamit suñuy portable, lu ñu bañ suñuy soxna gis ko. xëy na nag am na lu privé si ñun, sunu jabar seen yoon new ci, mais am na yenn façon doxalin ak yenn yi tamit wax dëgg yàlla ku ànd ak sa soxna te nga wóolu ko tamit waruloo doxale yenn yi. façon boobu nag mi ngi lëmbe réew mi. xarit jaay na moroomu xaritam, mu jural ko dugg kaso walla mu jural ko amende bu dul jeex. noonu ñu punir kuy nga xam ni moom moo def safaan bi, te it loi bi waroon na dal ci ki nga xam ni tamit moom moo siiwal lu mu waruloon siiwal. kon lu ñaaw mbokk yi kenn du ci sawar di ko tasaare. ni ñuy sonne di tasaare lu bon li buñ ko tasaare woon ci lu baax. xoolal de passage mbokk bi ma gis ci internet bi muy produit yu daaray Kokki, tey li mu def loolu moo jara tasaare. jël terrain tabax ku kër, indi ay oustaz équipé kër gi, jox leen ni ku bëgg sa doom jàng amul fay, condition bi mooy ne indi fu mu tëdd ak fu mu def ay yéreem, maa ko yore lekk, maa ko yore naan. mais yii la ñu war a tasaare. au moment où kii di def lii am na ñoo xam ni ñoo ko ëpp ay milliards te ña ngi koy financé ci ay caaxaan, ci ay lobby. yii moo jara tasaare mbokk yi lu baax, mais tasaare lu bon boo ci gañee teyit
suba man nga ci perdre ndax ki la fay ni toppal ma diw de ma ko xoolal ba mu soupçonné yaa ngi koy topp tey moom it bu amul yaru l'islam rek li xale di wax ni mën na la jaay mën na fay keneen it mu liquider la mën na fay keneen it mu yàq la et cetera moo tax da nga war a am fulla boobu nit waru la xool am sañ-sañ di la fay ni toppal ma nit ci information bu bon walla loolu xaraam na mutlaqan mbokk yi su ko defee loolu dafay màbb pénc dafay tas pénc day indi insécurité ci pénc day indi déstabilisation ci pénc te benn baaxu ci kon nag yow mi nga xam ni sa àdduna yépp ci lool nga doon dund xamal ni li ñu lay fay nga yóbbu ko sa kër di ko dund ak sa njaboot poison la tooke la balaa yàgg rekk nga tëdd ni lasar walla mu feeñ ci sa doom bu la alal jëral mukk ñu fay la ba nga joxe fausse information walla nga jaay nit ki ndax jamono bi ngay xool nit ki ay ayibam di xool liibaram yow am nga kilo walla 2 kilo ci ay ayib te am na ñu la xamal lu dul jeex ñu ni patti pataaral kon ani sutura nit ki buy dund nañ ko suturaal rawatina bu jiitu jee lu tax l'islam di préserver dignité doomu aadama ba bu deewee bu ñu koy sang ñu ni nañu indi ñoo xam ne tëj nañ seen gémmiñ mais am na ñoo xam ne tey lu tax l'islam du leen dugaloo ci cimetière ñu sang parce que teewuñu seen làmmiñ ndax yàlla reye na nu ne mën nga ñëw néew bi mel ci xaal bu ne su dee dangaa nekk waxkat ba mel ni man sunu néew tey bi nangam ak nangam moo tax mag ñi dañu doon bàyyi xel bu ñu paree ci sang bi sang ko ñaanal ko bu ñu koy suul tamit ñu suulaale ko ak mbalaan yi ak nañuy nëbbe la ñuy nëbb pour bañ dara feeñ waaw buy lislaam di topp sutura doomu aadama ñu bañ ko xawi ba bañ koy dugal ci biir bàmmeel kon buy dund mais man maa ko njëkk a wax maa ko njëkk a génne am na ci ñoo xam ne sax lu ñuy wax du dëgg dañuy tooñ jël gor gu set wicc nga fexe ba fabriquer ay fausse information walla pour wili pande ko walla pour société bi wax ci kawam loolu ñi ko daan def ñépp seen mujj dafa ñaaw kon nag nous la jeunesse sénégalaise rawatina ñun ñi nekk Sénégal nañu góorgóorlu ñu jëlaat suñuy responsabilité xam ni lii feeñal secret jàmbur kuñ ci fay tey bu subaa duñ la ci fay ndax waa ji la fay tey 100 000 francs ni la indil ma information ak na mu lay chantage nga xëy suba nga amaat beneen bu bees mu ni duma la fay fan ngeen di mujje taxaasumu ahli naar yéen ci seen bopp yéenay xuloo yéenay dalante yéenay rayante kon nag kenn ku nekk boo yamoon ci sa bopp gis lu baax nga tasaare ko moom moo ëpp yiw moom moo ëpp jàmm yal na yàlla dolli ñu sutura yal na yàlla jéggal ñu sunuy rëcc xam naa di wax ni rekk sunu mbokk yi di sàkku ci yéen ñaan ndax tey bisu àjjuma le 17 septembre 2021 mooy bis bu ñu gane si woon àdduna mu coïncide tamit ak génn àdduna sunu wayjur kon di sàkku ñépp ñu ñaanal ñu comme ni ñu leen di ñaanale yal na yàlla dolli wéri ñi jiitu ji yal na yàlla yërëm leen di ñaanal tamit barab bi ñi nga xam ne ñoom la ñuy séqal boobu ba léegi mu neex mu naqari mu tàng mu sedd ak compréhension yi nga am vraiment ñu ngi leen ci ñaanal yàlla yal na yàlla naatal barab bi yal na yàlla defal ñépp jàmm di sant ñépp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم